loo xam ne dafa sori ci man. Gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafete, gis ngeen ni mu toll. Kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram, yal nañ ko fi yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn. moo ma jagleel gàtt gi. Keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam dala koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la, te mu defoon ko nii daaw duguleet. ma ne ko loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt gi nga xam ne moom la ñu fas yéene barkeloo rek, ni ko sëñ bi waxee. nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba tax ma mujj nekk ci hôpital, tëdd fa ay fan doon faju. dafa yónni sëñ Abo jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon, nee ko enveloppe bi ñaan la, ne ko téye. xam naa li may wax nii sax bëggu ko, ndax bëggul ñuy wax ci jëfam. muy woon it lu tooy sama xol keroog bi may génn ci hôpital ba, ci enveloppe boobu laa sàkkee bi ñu ma defaree sama facture muy 700 et quelques mille, ma fayee ko. kon maa ngi koy yokk ñaan, di ñaan Sénégalais ñu ñaanal ko ba lépp loo xam ne ay naalam lañ ak ay mbébét yàlla na ko yàlla yombalal. ànd ak nag saa suñu gisee maag moom, su ma demee seeti ko, bu ñu waxtaanee bu may dem dugal sama loxo ci, su may dugal sama loxo ci poche mu ne ma sa loxo boobu de bu mu génn, ndax yow man maa war a sàkk di la jox, di la jàppale, waaye yow waroo yëkkati di ma jox. kon jërëjëf Mbacké, suñu xol sedd na noonee ñu ko seddalee, suñu xol seddee sëñ Abdou Mbacké bi nga xam ne wax naa leen taxawaayam. yeneen gàtt yi ngeen gis ni yépp ci loxoom la jaar moom it ba egsi ci man, ak ay koppar yoo xam ne jaar na ci loxoom egsi ci man. suñu nit ñu baax ñooñu yàlla ñu fi yàlla bàyyi. naka noonu it yéene gi nga xam ne ba léegi sénégalais nga ko am ci ñun, ma lim ci de lenn ci ay kilifa ni ma ko waxee ci sëñ Abdou Mbacké sax mu doon ko wax ci ñeneen ak ñeneen. noonu la amee it ci suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre di sëñ Fallou Chouaïbou, sëñ Fallou Mbacké ibn sëñ Chouaïbou Mbacké, nga xam ne yéene bi ñu bari am ci ñun rek te yëgoowuñu ko, moom la am ci ñun, ba tax mu tànn ab gàtt goo xam ne bu mat lañ ko doyee la ci bés bu ni mel. gàtt goo xam ne moo ko yaral boppam, yafal ko ba mu mel ni mu mel, mu yónni ab ndaw ne ko ñëwal jël ko dem yéetal ma ko Ousmane Sonko. yooyu di ay gestes yoo xam ne daf ñoo touché, ndax suñu kilifa yooyu yëpp ñu ñoo waroon di jël di dem di leen jox, ndax xam nañu seen njaboot ni mu toll, xam nañu seen charge ni mu toll. koo ci gis rek li mu yor ci ay nit yu mu yor ci ay daara, li mu yor ci ay ndongo yu nekk ci biir ay daara, te kenn génn ci dem sa yelwaan, ñoo leen di jox ndékki añ reer. ñu waroon di comp ñun di leen jox, waaye ñu am yéene yu rafet yu mel noonu ci ñun.